Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman wa jahala bi fadlihi wa karamihi wa judihi yawmal ahadi haza inna rasulallahi zal buraqi yasurruhu qatiya fil awraqi waxi ku tedd ki la ci bisu dibeer bi waaw yana yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ndawul yàlla waroon ci ba alburaax wuy ji boromam sama mbind yi may bind ci kayit yi daf koy bégal ku tedd kee ko wax ma bëggoon rek nu waajale màggal gi waajale nu ko daan waajale rek nan ko gën a yokk ndax jamono moo tëdde noonu te it mooy màggal gi njëkk ci xilaaf ak Seydi Muhammadul Muntaqa te ngeen xam ni nu demeek moom ak ni njaboot gi demeek moom ci cofeel lu jiitu muy doon xalifa kon màggal gi lu ci waay daan man ci farlu rek na nga ko yokk ngir jëmmam te ñépp fas yéene nag màggali ji Tuubaa ngir ànd ak moom ci ndigalul borom màggal gi ci santale ko boromam waaye moom it nu ànd ak moom itam ngir santale ko ku tedd gi ci yor màggal ga ak ci takkusaan gi man nag maa waxoon waa diwaan ni leen lu weex laa fa taamu foofu ca Daaru Manaan ci kër ga ci kër Seydina Ousmane waaw ku ko man bisu màggal ga yor ba ak tàkkusaan ga na lépp weex tal waaw ndax tenue blanc mooy signe mooy le signe de la paix àjjana lu weex rek la ñu fay sol moo tax màggalug Sëriñ Muntaqa gi njëkk ci xilaafaam na ñëpp weex tal loolu looy ñaan mbokki tal bi ci diiwaan ñi nga xam ne maay seen jëwriñ bu ko defee nañu ko waajal bu baax ndax ku tedd ki moom moo wax ni tayam ju nekk day gàcceel démbam ëllëgam ju nekk itam day gàcceel tayam yool yi ko suñu boroom yoolal ci ab liggéeyam looloo ko yóbbe loolu moo tax nun daan waajale màggal gi daal nanu ko yokk ku daan def benn boo ko mënee def ñaar mbaa nga mën koo def ñett mbaa nga mën koo def ñeent moo gën weeru safar wi moom ku tedd ki wax na ci lu nekk def na ci lu nekk itam safat li shuhuri bil mazaya wa ahwaami wa uhdi ilal jannati billahi aqwami rajawtun qiyaadal xisbi lillahi wahdahu bi qatti lazi yuhyi bihi xayru islaami yaxyaa lañu bind de waaye bi qatti lazi yuhyi bihi xayru islaami alxisb nag la wax rajawtun qiyaadal xisbi lillahi wahdahu bu ne xisb bi mën na nekk le mouridisme mën na nekk xisb tarxiya mën na nekk xisbul xaq mën na xisb daal mooy kuréel mën na doon kuréel bu mu mën a doon ci yoonu murid kuréel yi ci yoonu murid yépp ku mu ci neex xisb bii nga féetale ko sa bopp waaw ndax moom buy wax ñëpp ma tax muy wax daf ne rajawtun qiyaadal xisbi lillahi wahdahu bi xatti lazi yuhyi bihi xayru islaami yaakaar naa ni jiidansu kuréel bi te yàlla rek tax ci sama mbind mii la ñuy référé woo sama mbind mi nga xam ni l'islam bi gën ci lay dund loolu la ko moo ko waxte ci safar la ko bind moom ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kon kii ko fi nekkal di Seydi Muhammadul Muntaqa la ma waxoon rek laay waxaat képp kuy jàng xasaayit ba egg ci bayit woo xamante ni bi ku tedd ki ma nga fay wooye yonent bi al Muntaqa nga taxaw ñaanal ci sëñ Muntaqa fan wu gudd ak wér ak ndam ak njabootam gépp ak mboolem jullit yi wassalaamu aleykum